asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñaar fan ak benn ci sawaal muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul ñaanu bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan ajjana tey ñaan nga musal ma ci sawara allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annar allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annar xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne am na kawar na koy teral maanaam na koy toppatoo di ko peñe ak di ko diw waaye bu mu ko bàyyi muy tasaaroo xadiis bi abu daawud nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lahu sha'run fal yukrihu rawaahu abu daawud waxtu julli yi suba waxtoom na tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h30 benn waxtu wu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn gee 20h37 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar di so 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin